salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyuwaat tey siyaare bu baax a baax alhamdulilah. kon dañuy dikk ci li nga xam ne moom mooy cinquième horoscope bu chinois am ñu koy woowee Drago waaye ak tiiniin la moom la wolof di woowee ninki nànk. waaw ninki nànk la ko wolof di woowee muy xeetu am ñuy wax ne xeetu rab la woo xam ne nii xeetu jinne la bu kéemaane lool. kon horoscope boobu mi ngi yore rëmsu boobu noonu la yore ci melokaan woowu la mel moo tax ñu tuddee ko noonu muy at tiiniin. waaw français bu dee français moom Drago rek lay wax. waaw waaye dëgg mbir mi du Drago. waaw mooy ninki nànk rek. waaw ba tey xëy na bu dee comme ci wolof ni muy xàjjalee Drago ak loolu bokkut. léegi moom nag seeni année mi ngi nekk 1904 ak 1916 ñi nga xam ne dañu judd ci diggante 1904 1916 1928 1940 1952 1954 1966 1988 l'an 2000 2012 2024 2036 2048 2060 2072 2084 2096 comme nañ ko waxee woon rek donte année yooyu ñuy wax moom yàlla mën naa dogal mën nañoo bañ a fekk sax ci kaw suuf waaye am njàngale akum leeral moom day doon loo xam ne ginnaaw fa nga koy dugal mën na faa des te du fa dañati. kon loolu ku dikk tamit mën na cee jariñ xëy na looloo tax mënul ñàkk. waaw day nekk loo xam ne nii rek maanaam day sax di dimbali ñu bari ba ci ki nga xam ne sax xëy na ganeegul jamono waaye bu ko ganee bu ñëwee tamit mën na caa fekk njariñam. waaw moom nag jëmmi burj bi bu njëkkee ci profilu nit ki muy ki ko nekk. waaw dañuy nekk nit ñoo xam ne ay nit yu mën a dékku lañu doon. waaw fitna lu mu rëy amaana mën nañ koo dékku. dañuy doon ay nit yu am doole ba pare dañuy dëgër am sañ-sañ am man-man. waaw am doole ci jël dogal maanaam ñëw bëgg a def dara ñëw rek daal koy def ci forcé ko loolu yàlla da leen koy defal. waaw tey dañuy fés. waaw tey dañuy fees dell ak dund. waaw dañuy am kàttan tamit. waaw kàttan. waaw nit yu baax lañuy doon dañuy baax waaye nit ñu am kàttan lañuy doon. waaw waaye tamit dañuy gaaw a mer dañuy gaaw a jaaxle tamit. waaw ak yëg-yëg. waaw duñu yàkkamti seenu liggéey duñ ci yàkkamti. waaw duñ ci yàkkamti fa leen fekk tamit dañuy def mbir yu rëy. waaw kon buñ gënee jàngat ba tey comme ci profilam ci wàllum jikkoom ak wàllum yëg-yëgam liggéeyam ba ci mbirum njabootam ak li nga xam ne moom mooy wér gi yaramam nga xamante ne moom mooy cinquième taxawaay cinquième horoscope bu chinois muy burju Siin. bu fekkee li nga xam ne moom mooy couleuram mi ngi nekk lawnul asfar couleur bu jaune la. li nga xam ne moom mooy kawkabam mirriix ak day ànd ak tamit day tombeek tamit burjul xamlu ak burjul xamar yi tamit. waaw burjul xamlu lay àndal. waaw maanaam biddiw bu ci nekk rek am na ci burj yooyu bu mu méngool. waaw kon moom dañ koy méngaleeg burjul xamlu lañ koy méngaleel. waaw ci jamonoy faslu raabix ci jeexantalu faslu raabix tamit ci jeexantal boobu daanaka lay tàmbali. bu fekkee xeeru jaaroom mi ngi nekk jamasti moom mooy xeeru jaaroom. waaw ki nga xam ne moom la dëppool. waaw maa mi ngi dëppoog lu mel ne alfaru wal xinsiir ñooñu la dëppool lu mel ne kii jinax wala kaña ak lu mel ne mbaam xuux. xam nga comme ni ma ko doon waxee ci burj yi dafa am yoo xamante ni mën nañoo wax niñ leen di tudde noonu maanaam noonu lañuy ci rëmsu boobu rek moo tax ñu leen di tudde noonu. comme boo demee fee ni ngay déggee xamlu bélier nga xam ne day firi am kuy ak ni ngay déggee tóora muy aw nag fii noonu
bu dee fii kon dañ fi fekk tur yi ñoom ci tur boobu moom ñii la déggul muy alfaru ak wal xinsiir muy kaña ak li nga xam ne moom mooy mbaam xuux ñi bokk ci ñi nga xam ne ci année yooyu lañ judd ñooñu lañ déggul waaye ñoom déggoowuñ comme seen moroom waaw déggoowuñoo burju bi nga xam ne mooy burju tiiniin muy drago bi muy ninki nànk bi déggoowut ak moom maanaam ñoom ñaar ñoo bokk waaye déggoowuñ waaw déggoowuñ waaw kon bokk na ci seen ràññee muy asujaa ba tey nit ku teey nit ku rafet xol bu fekkee li nga xam ne moom mooy tabi'am mi ngi nekk tabi'a suuf waaw maanaam tabi'a yépp da koy am waaye tabi'a bi gën a jeexantal ci moom bokk na ci lu mel ne muassir bi muy suuf daal. buñ dikkee ci li nga xam ne moom mooy ay kiyam xam nga ci année bu ne ki ci bokk ci ban kii la ki nga xam ne 1904 la bokk moom mi ngi yor tabi'a bant muy xas bi muy lu mel ne mën nañ na garab rek waaw tabi'a garab bii nag li ma waxoon comme moom juróomi tabi'a lay amee loolu incha allah bu demee ba topp ko jeex dinaa ci dikk boo xam vidéo boo xam ci loolu laay leeral bu ci nekk rek ki nga xam dafa judd ci 1916 moom te bokk moom mi ngi bokk ci burju bii nii muy burju tiiniin ci année yi waaye moom tabi'a naar yu la amee ki nga xam dafa bokk ci 1928 moom tabi'a suuf lay amee ki nga xam dafa bokk ci 1940 moom almahdini lay amee muy tabi'a muy tabi'a weñ ki nga xam ne 1952 tabi'a ndox lay amee ki nga xam ne ba tey 1964 moom tabi'a garab lay amee ki nga xam ne ba tey 1966 tabi'a sawara lay amee ki nga xam ne 1988 ba tey tabi'a suuf lay amee ki nga xam ne l'an 2000 moom ba tey tabi'a kii lay amee tabi'a weñ lay amee ki nga xam ne kii la xam nga buñ naan weñ ni ngay limee suuf ak ndox yi nga xam dañuy nekk suuf fi mu toll ne jëmmi weñ tamit ci biir suuf si la nekk ndax am na partie yu bari yoo xam ne ni weñ lay doon muy mahdini mbellet yi ki nga xam ne 2012 la moom kii lay doon ndox lay doon moom it waaw ndox muy maa iyu kon loolu mooy maanaam année yi nga xam ne ñi ci bokk lii mooy seen tabi'a comme ni ma ko waxee woon rek maanaam nekkul ne da ngay bokk ci année bii rek maanaam dañ naan kat tabi'a sàngam waaye tabi'a yeema lim ñoo ëpp doole ci moom waaye nag suuf it day dox ci ñoom bu baax waaye tabi'a yi ëpp doole ci ñoom mooy ni ma ko xàjjalee ni ma ko beree noonu moom moo ëpp doole ci ñoom comme noonu moo ko limee ci xeetu jëmmi drago yi ci année yi ki nga xam ne ci métal la bokk ci weñ tabi'a weñ la bokk na ci lii gën a fës ci moom jàmbaar waaw ay waxam day rëy lu leer day rëy maanaam wax ju rëy te leer ay wax ju am solo mën naa ne te leer ba pare day dëgër bopp waaw day dëgër bopp lool waaye bariwul ay xarit yu baax yi mi am waaw bariwul ay xarit yu baax yi mi am ki nga xam ne tabi'a garab lay amee moom day li gën a fës ci moom day doon koo xamante ni day am jàmm tamit day taaru waaw day taaru nit ku taaru lay doon maanaam nit koo xamante ni daal nit ku spécial lay doon am jàmm ba pare day bëri yëngu yenn saa léeg-léeg day bëri yëngu waaw léeg-léeg tamit mu nekk koo xamante ni maanaam mu xaw a ñàkk kàttan daal loolu day am ci moom bu dee xeetu drago bi nga xamante ne moom kii la mën naa ne ndox la moom day nekk koo xamante ni xol bu baax lay am tamit day li gën a fës ci moom day laabir moom ki xam daa judd ci at moo xam atum ndox la day laabir ba pare day bëgg lu baax tey day mën a dékku fitna am day àttan fitna waaw day mën a dékku tamit li nga xam ne moom mooy fitna daf koy mën a dékku tamit day xaw a bëgg léeg-léeg jafe-jafe waaw te dafay jëfandikoo lu mel ne mbokkam daal maanaam di ànd ak mbokkam ngir am ndam waaw bu njëkkee ci lu mel ne
bi nga xam ne kii la maanaam sawara la daal waaw tabian safara la yore kooku xol bu tàng lay amee waaw ma pare tamit amul maanaam ci négligé daal ci dara ci jël yenn dogal yi waaye te léeg-léeg tamit day xaw a am yum négligé waaw day nekk tamit nit koo xam day waajal mbir yu leer da koy waajal loolu moom moo gën a fës ci moom waaw loolu moom moo gën a fës ci moom ki nga xam ne drago bi nga xam ne suuf la day nekk ki nga xam ci atum suuf la drago la waaye ci atum suuf la jub day nekk ku tëju waaw ku ñeme coona liggéeyukaay yi maanaam ku ñeme coona waaw di waajal mbir yi bu baax tamit waaw te liggéey moo gën a am solo ci ay maanaam ci ay mbokkam ak xaritam maanaam bokk na ci ñi muy jëflanteel ñi mu gën a mën a jëflanteel mooy ci wàllum liggéeyam foofu noonu la leen di la leen di kiyee ñi mu gën a fonk tamit ci ay ba tey ci ay wàllu mbokkam lu mel ne ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg liggéey wala ñi nga xam ne bokk na ak ñoom ab liggéey ñooñ day mën a xaritoo ak ñoom foofu dafay mën ab liggéeyu kaam daal dafay mën a bari ay xarit waaw ba tey li jëm ci jikko nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ci bokk yam ci li nga xam ne moom mooy burju siini bi ñi nga xam ne dañoo judd ci 5e bi muy ci année yi ñu wax muy lu mel ne 1904 1928 1916 1940 1952 1966 1964 1988 ba 2000 ak 2012 kon am na ay yoo xam ne ñoo ko bokkale ñoom ñëpp nga xamante ne nekkul lu beru ci ñoom waaw ñoom ñoo ko bokkale waaw comme moom niñ ko waxee woon rek xeeram xeeru wërsëgam améthyste la waaw améthyste ki gën a méngoo ci moom mooy comme niñ ko waxee lu mel ne kaña ak lu mel ne waaye kaña moom moo ëpp doole ci moom burju boobu moom moo ëpp ci doole ci moom ak mbaam ko waaye bu kaña moo ëpp doole ci moom lu mel ne darago comme moom munta ànd ak moom waaw munta ànd ak moom waaw munta ànd ak moom ndax dañoo xaw a am luñ bokk loo xam mënuñoo ànd bokk na ci lu mel ne màndargam liñ naan dañuy doon nit ñoo xam dañuy siiw waaw dañuy siiw waaw siiw tamit dañ koy amee bélier lañ leen di méngale ñoom ñooy bokk na ci moom mooy kiyam daal màndarga weeram daal muy bélier waaw xëy na loolu ci jeexantal ba dinaa ko leeral bokk na ci dañuy doon ñoo xamante ni dañuy am cawarte dañuy am pastéef dañuy am jom ba pare moom seen bopp waaw man seen bopp waaw waaye nag mën nañoo am lu ñu ragal waaw maanaam ci li leen di wër waaw léeg-léeg mën nañoo am ay mbir yoo xamante ni dañ koy ragal comme niñ ko waxe woon dañuy am doole am pastéef waaw waaye nag du ñu am doole lool ngir def mbir maanaam du ñu am doole lool daal ngir léeg-léeg di def mbir waaw léeg-léeg da leen di dal maanaam seen doole am na yamukaay daal waaw bismillah dañuy doon ñoo xamante ne dañuy mën a xelal nit ñi lool te dañuy mën a saafara jafe-jafe ñeneen dañuy mën di saafara jafe-jafe nit ñi te it loolu day yokk day am lu muy yokk ci ñoom beneen bi topp day yokk seen xayba maanaam seen personnalité ba dañuy mën a wuute ak ñeneen ñi maanaam ñeneen ñi nga xam ne dañoo judd ci yeneen màndarga yi bu njëkkee ci li nga xam ne mooy wàllum relation mbëggeelam waaw ci nga xam ne maanaam góor la waaw ba pare nekk ci année bi nga xam ne mooy année drago ay nit lañ yoo xam ne nii dañuy am charme ba pare dañuy am liñ naan charisme tamit dañ koy am loolu daf leen di may tamit ñu bari daal leen di bëgg maanaam nit ñu bari di leen bëgg lu mel ne jigéen ñi ba tamit jigéen gi nga xam daa taxaw ci année yi tamit lu mel ne drago moom it li tax may utiliser baatu drago maanaam loolu lañ bind ci kii bi waaye dëgg-dëgg kii bi moom comme ñun ci wolof duñ ko woowee noonu waaw ndax bu dee ci wolof ninki nank la koy woowee man sax léeruma ndax baatu ninki nank baatu wolof la am déet waaw bu fekkee ci arab nag at tiini la waaye nag ñoom dañuy faral di am ay relation yu bari maanaam na ma yàlla baal léeg-léeg infidèle mën na leen a xaw a dal ndax ñi leen di bëgg day bari te ñi leen di topp day bari maanaam léeg-léeg du ñu tàmm benn relation bu yàgg wala buñ nekkee ci relation mën nañoo fidèle waaye buñ ci nekkee duñ ci yàgg bu fekkee ñi ci fidèle ñaare buñ nekkee yow ba mu yàgg mën nañ laa bàyyi dem ànd ak keneen
maanaam ñoom taamuwuñu relation bu yàgg nii daal comme di ànd nii rek bëggante nii rek. waaye bu fekkee nag koo xam ne sëy daa dox seen diggante amaana loolu mën naa bañ am jafe-jafe waaye nag comme bu fekkee ànd nii rek par bëggante nii te ki yàggaay boobu noonu ñoom loolu mënuñu ko. waaw nga xam ne ci anam bu yomb sax lañuy génnee ci relation bi dem ci beneen ci anam bu yomb sax waaw lañ koy defee te gaaw. waaw waaye ku góor ki tamit maanaam wàllum bëgg-bëggam maanaam moom moo koy yóbbee maanaam mu sëy daal maanaam mu takk soxna yu demee noonu. waaw daal di takk soxna ci bool dee takk maanaam kenn du ko forcer ci loo xamante ni maanaam comme tey jii kat kii ngay bëgg naa déedéet moom daf lay bëgg daal lay takk moom ku mu bëggut mënoo fexe ba ngeen sëy wala boo leen doon sëy tamit yàgg-yàgg da ngeen di xàjjali koo waat. beneen bi ci topp tamit ku góor ki drago bi nga xam ne góor te juddi année day nekk koo xam ne day am wërsëg. waaw suñu borom da koy def mu bari wërsëg moom ku góor ki rawatina ci diggante maanaam ki muy bëgganteel loolu da koy seetlu day feeñ ci moom lool te loolu mooy tax mu am ki gën ci moom daal. waaw mooy tax mu am ki gën ci moom. waaye tamit bokk na ci ñoom gaaw a tas ak seen soxna wala gaaw a tas ak seen jëkkër. waaw loolu it da leen dal ak donte maanaam dañoo am xel mu ñaw waaw ci diggante yi tamit maanaam loolu da leen dal lu bari maanaam di génn ci sëy. waaw nga xamante ne moom xel mu ñawam ak ña ko suñu borom bindee moo koy dimbali fi mu toll nii bu nekkee nit ak lu mu mën a mel su ci bëggee génn rek maanaam da ciy génn ci sensé. waaw su ci bëggee génn rek maanaam mën na cee génn ci sensé. waaw ba pare bu ci génnee amaana yow mi ba yaa fay nekk di am naqar ak di am problème waaye moom loolu du ko def benn coono. maanaam mën na koo bañ a def benn coono. bu ñu dikkee ci wàllum njabootam ak digganteem ay xaritam ak digganteem ak njabootam. waaw ñi nga xam ne dañoo bokk ci année bi nit ku judd ci année drago yi liñ naan dafay am wërsëg. waaw day am xarit yu baax. waaw ñi nga xam dañoo judd ci année yi dañuy am xarit yu baax ku leen am tamit mën ngaa am xarit bu baax ba pare dafay dëggu ci digganteem ak ay xaritam ak seeni xarit maanaam dañuy dëggu ci digganteem ak xaritam. waaw dañuy am njariñ lu bari ci moom maanaam dañuy am njariñ lool même boo xaritoo ñoom tamit dañuy am njariñ ci yow lool. waaw dañoo bëgg ñu nekk ci seen biir bokk seen dund maanaam di dund lu bari daal dañuy bëgg duñ umpante waaye nag duñu leen bàyyi xel lu bari moom. waaw suñu leen di nettali seeni jafe-jafe li soxal njaboot gi li soxal njaboot gi daal ci dund gi maanaam comme seeni jafe-jafe buñ leen koy nettali li nga xam ne day soxal njaboot gi léeg-léeg duñ bàyyi xel loolu. waaw duñ ko bàyyi xel bu fekkee li ma bëgg a wax dëgg-dëgg maanaam tey jii nga leen di nettali lu mel leen wax ay soxla daal ci mbirum seen njaboot yi demee noonu mën nañ koo bañ a bàyyi xel. waaw bokk na ci ñoom tamit dañuy yeex. waaw dañuy yeex waaye tamit bëgg nañu njaboot daal. waaw bëgg nañu njaboot. waaw jamono bu ne. waaye bokk na ci ñoom it léeg-léeg liñ naan yeex a am njaboot mën na leen a dal. waaw mën nañoo dund ba am lu mat fanweeri at soog a mën a amul njaboot. waaw ba am fanweeri at maanaam su ma nee yeex a amul njaboot fanweeri at sax boo dee xool ci gàttal mën naa bañ a nekk loo xamante ni mën naa bañ a yeex ci njaboot waaye nag mën naa bañ a nekk lu yeex nii léeg-léeg waaye nag am na ñoo xamante ni bi ñu am ay mën naa ni seeni 20 ans yu demee noonu ci lañ am soxna ba tàmbalee am njaboot. beneen bi ci topp tamit mën nañoo xaw a néewal seenu njaboot waaye lu ñuy gën a jëm mag tamit di gën a bëgg seenu njaboot maanaam seeni at lu muy gën a dem ñuy gën a wane seenu cofeel ci seenu njaboot di gën a wane seenu taxaw ci seenu njaboot. waaw waaye mën nañoo dund ba faatu amaana duñu am njaboot wala mën nañoo dund ba faatu seenu njaboot mën naa néew. waaw ndax léeg-léeg li leen di tàqale jigéen tamit day yomb wax dëgg yàlla leen boole jigéen day yomb waaye leen tàqale jigéen tamit noonu la yombee. kon buñ dikkee ci li nga xam ne moom mooy wàllum
mbirum am ci wàllum xaalis, maanaam naka la am toll ci dundam ci wàllum xaalis, ci kàttanam daal ci wàllu xaalis. ñoom moom suñ borom defal na leen ñoo xamante ni borom alal la ñuy doon, maanaam ñu am wërsëg la ñuy doon. waaw maanaam seen wërsëg da leen a jege lool, maanaam ñu suñ borom ñu ëpp ci ñoom ay borom alal la ñuy doon. waaw ay borom alal la ñuy doon, waaw ñu ci baree bari. waaw te it dañoo mën a defar ay projet. waaw dañoo mën a defar ay projet ba noppi waaw maanaam dañoo mën a taxaw ay projet ba noppi nag tàmbali projet ba nekk ca, loolu dañ koy man lool. waaw loolu dañ koy man. waaw naka noonu liggéey bi gën a baax ci ñoom te gën a màgg ci ñoom mooy yor ab liggéey, di doxal ab liggéey, ab projet, lu mel ne usine. waaw wala lu mel ne société, ab société. waaw maanaam loolu dañ koo mën daal. waaw wàllu usine yi taxawal ab société, jiite dara di ko doxal, loolu dañ koo man. waaw tey dañuy maanaam loolu daal suñu borom da leen ci mën a defal ndam daal. waaw da leen ci mën a defal ndam. waaw dañuy bëgg liggéey tamit, dañoo bëgg liggéey lool. waaw dañuy joxe seen maanaam seen jot ji ñu am, seen temps daal dañ koy def ci seen liggéey. lu bari temps bi ñu am dañ koy def ci seen liggéey. léeg-léeg nag jafe-jafe bi ñuy am ci seen wàllum liggéey, li gën a doon gàllankoor ci seen wàllum liggéey, léeg-léeg du ñu bàyyi xel seen naataango daal. waaw wala seeni liggéeykat duñu leen bàyyi xel, comme coono bi ñuy daj, wala war a mën a xam ne ñii kat war nañ leen a mën a jàppale. loolu daal moom bokk na gàllankoor bi nekk ci ñoom seen liggéeykat. waaw ndax léeg-léeg dañuy nekk ay dictature, ci ni ma ko waxee ci wàllum liggéey dañ ciy nekk ay dictature. maanaam ñi nga xam ne boo gisee ñi nga xam ne dañ leen di liggéeyal, waaye dafa mel ne duñ am yërmande ci yow, te day mel ne tamit duñ la yéene yow nga am, wala buñ dee liggéey soo tàmbalee ñu gis yow yaa ngi doxal rek, mën nañ laa dàq, wala mën nañoo tàmbali soppi kanam ak yow. soo waree noppalu amaana mën nañ laa bañ a noppal. maanaam daal na ma yàlla baal ñi nga xam ne daal dañoo xaw a soxor daal. waaw ñi nga xam ne mën ngay def tout di leen liggéeyal ñuy am àdduna li ci biir, waaye duñ la mas a gestu. waaw yow fi nga toll rek ngay toll. waaye bi ci topp tamit duñ la may temps bi nga war a noppalu, nga xam tey jii boo tardé woon sax loolu mën nañ koo bëgg a dagg ci say salaire. loolu it da leen di dal, te loolu dictature la ci wàllum liggéey. ñoom nag lu ëpp ci ñoom tamit dañuy liggéey ci wàllum film, dañ ciy liggéey, moo xam doon ay théâtre kat wala doon ay artistes yu joué ñuy kii théâtre, ay acteurs yu demee noonu. lu mel ne soldat tamit dañ koy doon soldat, dañ koy man lool. lu bari ci ñoom dañuy doon soldat, dañuy nekk ñoo xam ne ñi ay diplomatie la ñu doon, ñi di am diplomatie. waaw ñu am solo daal. waaw ak lu mel ne jënd ak jaay tamit, loolu seen mbir la, lu mel ne jënd ak jaay. waaw moom nag suñ borom da koy defal tamit mu am wërsëg ci wàllum wér-gi-yaram, da ciy am wërsëg, ndax moom bariwul lu muy feebar. waaw te màndarga yi nga xam ne moom mooy ànd ak feebaram dañoo woyof daal, dañoo woyof. waaw te it dañoo tuuti daal, maanaam yi nga xam ne ci la yégee feebar daa woyof ci moom, te dañoo tuuti ci moom. waaye moom dafay faral di am ab sedd boo xam ne daf koy dal, ak lu mel ne grippe, moom xeetu bopp buy metti. waaw loolu nag maanaam li tax ab liggéeyam moom mooy bari. liggéey dafa bari ab liggéey, waaye moom faalewul sedd wala tàngoor, moom du ko lijjanti. waaw moom du lijjanti yooyu daal. kon dañu yemandi foofu rek, di leen wax ngeen di abonné te ñuy partager vidéo yi, ngir incha allah loolu dinañu gën a mën a dolli, dinañu gën a mën a yokk doole. lii moo nekkoon li nga xam ne mooy 5e horoscope bi, noonu lañ ko toppee ba 12 yi mat sëkk incha allah. ci dernière vidéo yi tamit danañ ci leeral dëgg-dëgg seeni sarax, ku ci nekk ak ku ci nekk ci année bi mbokk ba ci ban burju la bokk, ak lan ci ban tabian la bokk, ak li nga xam ne xeeru jaar yi moom benn boobu ñu wax rek moom am na solo ci ñoom. waaw couleur yi tamit ñooy naka noonu benn couleur rek lañ am. waaw kon ñu yemani foofu rek incha allahu rabbi. waaw di wax ne am nañ ci ay groupe yu koy jàngale, ci wàllu ilmu nujum. waaw yoo xamante ni ku ci dugg da ngay inscription da ngay fay 5000 francs la inscription bi, amul ay fay par weer ak yu demee noonu. waaw ñi nga xam tamit xamuñ lu jëm ci seen wàllum tabia, bëgg koo xam te xam seen année, loolu it dañ koy xool. képp koo xam ne nii daa bëgg a xool lu mel noonu, incha allahu rabbi buñ ci déggoo danañ ko xool, leeral ko lan mooy ay saraxam ak lépp lu aju ci moom rek. waaw ki nga xam tamit xamul ban année la tamit ba tey mën nañ ko xool ba leeral ko moom it ci ban biddiw la bokk, lan mooy ay saraxam ak lan mooy mbiram. kon dañuy yemandi foofu rek. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.